xibaar bii nag ñu jëlee ko ci page Facebook bu ministre de la justice ñoom ñii nag ñu géedi di weddi tuuma ji nag du lenn lu dul ki nga xamante ni démb gisoon nañ ko ci réseaux sociaux yi ba ci sax journaux yi ñu tiitri woon ko ne ki nga xamante ni moo di Moustapha Diop mi daal dafa daal di daw maanaam Moustapha Diop mi dañ ko tëjoon ci kaso gi ab diir ñu may ko ab liberté daal di koy takkal bracelet biñ ko takkalee bracelet nag moom moomee nag bi mu yëgee ni nee nañ maanaam procureur bi da ko doon wër pour def appel ci li nga xamante ni mooy bàyyi gi nga xamante ni bàyyi woon nañ ko waaye tey jii nag gis nañ ministre de la justice daal génn ab communiqué di weddi li ñu mel nee na daal loolu daal mosuñu am koo xamante ni daal dut nii la ñu libéré ko takkal ko bracelet boobee nag mu daw ak moom nee na loolu daal ay dañuy yàq daal waaye nekkul dara loo xamante ni lu am la te ñoom nag nee nañ duñu ko nangu ñoom nag daal duñu nangu kenn koo xamante ni daal day salteel liggéeyu ñi nga xamante ni ñooy garde pénitentiaire yi wala administration pénitentiaire ba tax na daal dinañ wubbi ab l'enquête ba xam ki nga xamante ni moo génne xibaar boobee te xibaar bi nekkul bu wér